même si ñas boo déggee ku retard mooy moom boo déggee ku perte mooy moom. may ma rek danga maa posé question boo déggee ku raté vocation mooy moom. may ma rek danga maa posé question bi danga may bàyyi ma wax moo maa bàyyi ma wax ma teg caméra ma teg micro man dama cee gaaw. waaw kay MC Niass nee na Baye Niass mooy bàyyam Baye Niass di kilifa diine boo xam ne dafay marqué empreinte am dañoo judd ci ginnaawam ñoo fekk ko mu doxal l'islam foo gàmmu jotee ku nekk Niger ku nekk Nigéria ku nekk Gabon ku nekk Côte d'Ivoire ku nekk Gambie ku nekk Mauritanie yëpp daw fekk ji Baye Niass fee di Kaolack baatu laa ilaaha illallah gi di jolli MC Niass mosul xas kandi MC Niass mii lu ma waxoon fii barki démb kilifa diine yi nañ ko woo mu toog ak moom tegal leen audio yi nii te naa nañ ko woo wax ak moom sinon kenn woowu ko Baye Niass kañ pen lay def Baye Niass MC Niass mënu wax kenn dara MC Niass da ngeen bëgg a xam. amul waxal doon na tekk kay. pour MC Niass mii. MC kii mënuñoo yëngal. MC Niass yoo dootoo ko defati may ma rek. MC Niass tey jii ana benn kër kilifa bi si kër Niassène koo gis tey mu wax ci. parce que dafa concerné kii di Adji Sarr taalibeem la woon moo tax mu dugal loxoom ci dossier bi. dafa nekk Adji oui yaay waaye. Adji Sarr taalibe MC Niass la woon. ok Adji Sarr taalibe MC Niass la. kon Adji Sarr bi viol bi amee 1 an muy daw di bërti nit ñi di ko calomnier di ko wax lu ne fu MC Niass ne woon fu MC Niass ne woon booba. mais ñu ngi doon déggante. yow wóor na la. ñu ngi doon déggante. yaa ko fekkee wax na ko. yow gis nga yéen doo leen xool ci yàlla ci li ngeen di wax ah. MC Niass dafa mën a wax dara MC Niass nee naa ko na jël angle ma jël angle ñu régler solo bi yoon bi. pour lan MC Niass guerre baa ngi door a saf mondial. MC Niass dootu ko defati MC Niass xam nga fu mu juddoo benn. MC Niass 1975 la dégg nga nee na doomu Baye Niass la dégg nga yaayam du lay so dina am loo xam ne am na lu resté mënu ma koo wax fii ndax xam naa doole ma ko may soit da ngay bàyyi ma wax rek te bu ma dog mbaa ñu arrêté ko ma yeggal li may wax. kii nga xam mooy questionneuse umu provocation toppa caca ñu ne déetawaay MC Niass laaj ko ku mu takk États-Unis ak lu mu ko takkee MC Niass su day wax nee naa ko mu jël angle ma jël angle ñu daje ci sël bi yoon bi te na jël seen stock ci nag ma ràcce ko ci suuf MC Niass su daa dugg ci génn may ma rek déglu ma MC Niass bi muy attaqué la wala sax am Adji Sarr lay wax audio yi nga xamante ni teg na ko Adji Sarr yow lan moo waral nga am mën naa wax sax benn haine bi ci moom bay wax aw ma benn haine MC Niass nee na doomu kilifa MC Niass fii la toog ne moom mosu la ñaan kenn mosu la waxaa kenn ku mu masa ñaan muy nguur na génn wax ko da ko wax midi 10 ñu génne moo wax Aliou Sall ba mu koy ñaan kër directement loolu taalibe new ci watam moo gàddu micro dégg nga xam nga tax may wax MC Niass ba mu waree wax waxul beneen bi mooy MC Niass nga ne tudd ma MC Niass sama tudd MC Niass la mu enregistré teg ne Tandian lu mu wax sama tur génn ci ku ko génnee dama lay laaj ku ko génne peut-être yow bu attaque de am Tange ko duma attaqué Tange fenn ki fi ngeen di xaar da nga may seetu gauche ma génn droite Tange xalaatuma ko attaqué sama réew MC Niass bu nekkoon sëriñ mbaa mu mat sëriñ du tudd MC beneen ba MC Niass mënu fee toog ba léegi nii di wut gaj pee dafa dem ci nguur gi di fa laaj li mu bëgg MC Niass APR la dafa mer la mu bëggoon amu ko ndax président Macky Sall du doxee noonu président Macky Sall kenn du ko santal wala kenn du ko lii nga may defal wala lii nga may defal mu xam ne foofu du baax comme te ne defal ne capitaine Kouré cagnotte di defal Ndeye Khady Ndiaye cagnotte mu ne xaaral mu def nii c'est le moment ou jamais mën naa am ñu cagnotte ko MC Niass takkatu dil la door kat la marto kat la ñu ne déetwaa mu jël tamit li nga xamante ne mooy nu mu tëddi dimbali ma ponto mur bii di door waaye ñu ne dañoo beneen du dugg MC Niass bu demee bay wax ay mbiram day génn du dañoo la jël des audios du dañoo nekk ci guerre baa ngi door a neex nga tàmbali MC Niass nawloowuñu ko MC Niass tey mu matoon la muy def ni bu ko commencé xalifa yi bàyyi woo ko wala doomi bàyyi woo ko ñii di ay rakkam wala ay magam woo ko wala ay ndijaayam wala ay jarbaatam MC Niass gis nga kenn ku ko woo gis nga kenn ku wax ak moom MC Niass soo toog di pëli tilli di rajax toppa télé yi toppa ñi nga xam ne ñoo nekk nee na moom sëriñ la am na lu MC Niass man eenalu ma ko jikkoom laa eenal du neen daa mën a wax tey la léppam di génn nañ ca dem nam ma sa yebb sa ku ma ci moom wax ñu jël MC Niass mënul MC Niass nee na yow ne nga Adji Sarr taalibeem la
MC Niass bi problème bi amee ba tey léegi lañ koy door a dégg ana booba ba Adji Sarr ñu koy jël di ko yóbbu ci ay salon de massage di ko fa tey di ko boole ki góor fu MC Niass nekkoon bi problème bi amee ba 14 mois di ci dee Adji Sarr di toltolaan fu MC Niass ne woon xanaa tey la doom neex ndeyam xanaa tey lañ mën a tey taxaw tey ne Adji Sarr sama taal bi la sa tama nii MC Niass delluwaat na taxaw ne mësul gis Adji Sarr magi Adji Sarr nag chaque jour mu ngi ci moom yow nga naan MC Niass nee na moo yow bàyyi ma bu ma yëngal waaye maam jaara dama woor yow it su ma paree sax naan ndox te dog